lii pour mu gën a dëgër la quoi. waaw lii pour accorder la. accordement bi la. voilà da ngay jël deux. après jëlaat première bi nga njëkk a romb. bi nga romb. waaw après nga boole ka yeneen ñaari mu ngoog. après da ngay jël bii nga njëkk a dugal. ba mu wëlbatiku noonu. waaw ba mu wëlbatiku mooy indi accord bi quoi. mooy indi accord bi kon daf koy dëgëral rek quoi. da koy indi accord bi. accord bi ngoog. da koy gën a wowal. da koy gën a wowal waaw yaa ngi gis. mel woon ni. mel woon noonu. bu dajee sax day gën a gëraaw. waaw bu demee ba wër ba ma tàppe ko ak kuur gi la. d'accord ba nga ngoog. waaw mooy tax cerceau bi toog quoi. mu ngoog parce que dafa am cerceau dafa am ñaari cerceau yu ne fii. ñaari wañ yi waaw. waaw moo koy foor. moom moo koy kiiwal. waaw léegi boo ko xëccee nii accordé ko ba mu daj. après kuur bi ngay jël wala marteau. waaw daaj ko ndànk rek. ndànk rek quoi noonu quoi. bañ a xàcc mu ngoog bañ a xàcc voilà. day indi accord bi. mooy tax après cerceau bi toog quoi. mu ngoog léegi fil boobu bokkul ak fil bi jembe bi ñu ñëwal wala. fil bi. waaw si ñoo ànd. ñoo ànd mooy. ci foor bi la moo koy foor. mais da nga ciy desal loo xam ni moo koy ràbb. mu ngoog loolu ngay ràbbee. voilà mooy li nga koy téye d'habitude. waaw déedéet. parfois mun nga ci defal tamit jàppukaay. jàppukaay bi. waaw. parfois mun nga ko defal foo xam ni. affaire yooyu ci fii ci ngay téye jembe bi bu la neexee di dox ak moom. di dox ak moom mu ngoog voilà di dox ak moom. mais nag bu dee pour gàddu ko di tëgg. da ngay am gàddukaay dafa am benn bandeau. bandeau bi mu ngoog. waaw comme genre boobu ñuy borom fas yi di yor. mu ngoog. waaw. yooyu ngay jënd. 3 mètres. waaw takk ko ci jembe bi. mu ngoog ñoo ngi ko ci nii roof ci génn bi moom ngay après nga croiser ñaari bi dugal sa baat dugal sa loxo. dugal sa loxo mu ngoog. macha allah. mais c'est dommage nag indaale wuñu ko quoi. indaale wu leen ko mu ngoog. kon dañu xalaat ni dañuy toog quoi. voilà mais toog beeg taxaw bi kii wul trop. yëpp benn la ci yéen. yéen ñi di tëgg quoi spectacle ci yoon dañuy taxaw. da ngeen di taxaw mu ngoog bu dee spectacle. waaw gars yi di concert. ñenn ñi mën nañ toog mais soliste bi day jóg. soliste moom foo mu jóg. waaw donc foo mu yëngu quoi. mais mën nañ toog tamit comme léegi jamono dafa soppeeku. voilà. waaw. te lii aussi te mu dog la. te mu dog la. waaw dafa diis. wax nga dëgg. waaw gàddu ko tëgg mi rek dafa metti. waaw asatuma laa nga gàddu ko di tëgg. asatuma laa gàddu ko di tëgg moom boo amee dëgg moom. mais nag boo ko tàmmee jeex na nag. mu ngoog. kon daal mais moom tàmm la rek. lépp ci ba ngay ndaw la quoi. voilà merci. ba ngay ndaw la. kon yow ci nga màgg ci nga yaroo. ci laa màgg ci laa yaroo. waaw d'accord. waaw sama papa lii la daan def. ba pare magam di way muy laaj Mboup. mu ngoog. waaw ñoom ñaar ñoo nekkandoon Sorano. Sorano mel na mi de. sama papa nekk ballet national du Sénégal. Laye Mboup nekk ensemble instrumental. ensemble instrumental bi voilà. waaw yàggoon naa leen déglu de. voilà. yàggoon naa leen déglu mais xamuma leen woon quoi. c'est ça. Wow. Greetings, Mboup. Preparations. Yes.